bismillahi rahmaani rahim ma ñëw ci vidéo bu gàtt rek ñëw ci jëmm ju salte ji nga xam te ni moo taxaw doon naan damay attaqué ngir bëgg a changer débat bi ñu nekk ci affaire Omar Diagne. moom nag wax dëgg yàlla Cheikh Bara Ndiaye man ñu bari sax ñu naan bu mën a tontu njëkkoon nga ma attaqué ma ne woon Thiel ndax dama du sam nawle moo tax ndax la waaye waxoon ku baax karin nga dama la bëgg a teg xarit mu ko xarit jot ak nawlante te amu ci benn loolu laa lay waxaat rek ndaxte yonente bi alayhi salaam dafa wax ni képp ko askanoo ci kurut baayam rek yàlla rëbb na ko kon yow daanaka àtte doomi njaaloo nga am ndax xamees na ne am na kilifa gu mag goo xam te ne mos naa jiite yoonu murit radiyallahu anhu da nga daan wër naan mooy sa baay ba loola mujj kalaate nga wër demaat ci geneen kër di fa nga dëkk man Xaadim Buso ki ma jur ki ko jur doomi suñu Mbàkke Buso la suñu Mbàkke Buso yaayam ak bàyyi Sëñ Tuubaa ñoo bokk baay baayam ak yaayi Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey baay kon génn ma fenn Sëñ Tuubaa maa ngi fi sant yàlla bu baax a baax ulaayika ajdaadi fa ji'ni bi mislihim rek dama bëgg na yow nga leeral fa nga bokk ne boo ko bañee da fekk nga gën faa ñaaw la nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën faa ñaaw kër googu ngay askanoo nag moom kër guñ gërëm la ndaxte Sëñ Tuubaa daan wax naan diw de kum yaakaar suñ daaro sañ jaay de kum yaakaar war ngaa góorgóorlu suñ magalu gerte gii di weesu rek ñoom lañ ko tuddee woon ñoom moom ñu set lañ ñu am maanaa lañ waaye nag ma lay xamal ni àtteeb doomu njaaloo rek nga yor yow sa ndoxum man yi dañ ko sànni ndax yi tax ñu sànni ko mooy yonent bi sax nee na ku askanoo ku dul baayam rek maanaam yàlla rëbb na ko kon boo gisee ñu araamal njaaloo ak wax ni doomu njaaloo amut baay maanaam dañoo bañ askanal nit ci fu mu bokkut yow nag sa lépp mooy askanal fa bokkut kon yow daanaka àtte doomu njaaloo nga am kon yow doo nawle bi ñu waxal beneen bi mooy yonent bi sax dafa wax ne xaddu saaxir an yuqtaa unuquhu am njawaatkat ab àtte moo ñu dagg baatam moo tax suñu borom wax ni wa yata'allamu minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bidarriina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamu maa yadurruhum wa laa yanfa'uhum wa laqad alimu liman yashtarahu maa lahu fil aaxirati min xalaaq waxaat ni wa laa yuflihu saaxiru xaysu ataa am njabarkat moom du am ndam mukk ab àtteem moo ñu rey ko man awma bàyyi ju dudd suñ diw bay njaay ngir ay fas di fas ay taab ñu koy fay juróomi dërëm déedéet awma loolu oma nijaay ji dem di tas këri borom xam ni ci diine yi ba fu mu mos a jógee suñu du baax mu ngi ko jógal foofu man bokkuma ci yooyu yow nag li ma la wax rek atteb doomi njaaloo nga yor kon doo am nawle beneen bi mooy atteb njabarkat moo ñu dagg boppam yow fi ne néew buy dox ci kaw suuf nga ndax njabarkat moom yonente bi sam nee na dañ ko war a rey yow nag dangaa laaj ndax danga ma laa xam te xamoo ma xam naa moo tax ngay wër di wax ndax ba nga njëkkee wax dama laa tontu moo tax nga jàpp ni xëy na damaa ragal wala dama am ko waaye ku ma xam-xam ni moom fit moom ci man la yem maa ngi sant yàlla bu baax a baax beneen bi mooy ma xamal la ni la comme yow wax ci passé rek moo la neex sa soxna suñu dëkk la ko tas man de maanaam sama ngor ak sama diine weesu na fu may sacrifier sama doom ngir alali àddina xalaatuma ci àddina du ma sacrifier mukk sama doom ngir alali àddina du ma ko def li may wax xam ko bu baax a baax nag beneen bi mooy comme weerante la rek bisimilah nañ ci dem maa yow di nga xam ni maanaam nañ ci dem rek amaa nag fen yi nga fen li nga wax dëgg yàlla daa nga fen sax fen yu tane ndax da nga fen yoo xam dafa day logique waaye fen yi moom daa logique ndax Omar Diagne mën naa ko jënd yow yaakaar naa ba may jàng sax xëy na su ma juumut mën naa am da ngay raam wala kii ndax lu mu gàtt-gàtt ma gën naa la 15 ans yaakaar naa lu mu gàtt-gàtt ma gën naa la 15 ans nga ñëw sama kër yorub tas seeg diw wax naa nga mag maa la ay si rek yooyu du ma ci sori waaye daal li may wax mooy ndax xel nangu na man may sàkku alal ci Omar Diagne wala déet rek nit ñi dégg dinañ xam ndax xel nangu na loolu wala déet débat bi nga bëgg ñu changé ko te mooy maanaam kii nga xam te nii nit ku bon la ku jóg attaqué Sëñ Tuubaa ñun ñu koy attaqué nga bëgg a wax ji jeex tax nga ne naa ci dugg bu ci duggee xeex bi dina ko sama diggante ak moom ngir mu jeex loolu jeexalu ko daanaka tontu waaye teewul dañuy continuer xeex bi. jërë ngeen jëf wéy leen di ànd ak Faram-Facce TV ay xibaar dootu ngeen ko raté fii ci Sénégal ak bitim réew abonné leen ngeen gaaw